bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah kon mbokk yi ñi ngi ziar tey jégglu bu baax ñu teew fii ci tey ci kanamu jumaa ji ci daaray kaamil muy maktabatu Seyxul Xadim ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñooy génération bi njëkk bi nga xam ne ñoo doon jàngee ci mu jàmma Seyxul Xadim ci université bi bànqaas bi nga xam ne mooy université ba ñu ànd tey ngir defar suñu siyaar mu tombeek ñu defoon ñetti at yi nga xam ne mooy licence bi muy soog a mat ni yàlla dogal ñu organiser woon benn rihla boo xam ne dañ koy def jawla boo xam ne dañ koy def ci bërëb bu demee ne maktabatu Seyxul Xadim muy daari kaamil yàlla dogal na ñëw nañ fi tey fekk nañ fi yu am solo ànd ak étudiants yi nga xam ne ñooy jàngee dirasat al islamia mooy étude islamique ñëpp teew nañ mu war a nekk ab yandu tey ñu tàmbalee ko fii ci bërëb bi nag bi ñu fi diggee fekk nañ fi lu kawe njort ci accueil bi waaye ci présentation bi ak liñ fekk ci ay œuvre muy ay téere ay lu dem ci ay maxtuutaat lu jëm ci wàllu culture générale waaye li jëm ci wàllu li nga xam ne moo tax a jug bërëb bi dëgg-dëgg muy lu jëm ci Seyxul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba yàlla na ko yàlla gërëm muy ay bagage loo xam ne aju woon na ci ay mbindam wala loo xam ne aju woon na ci ay matériels yoo xam ne daana ko jëfandikoo lu demee ne ay lal lu demee ne ay gaal waaye am nañ fi jëlee nañ fi lu baree bari ci wàllu xam-xam loo xam ne nii mën naa ne yàgg nañoo ñëw ci bërëb bi te gisuñu ko woon tey yàlla dogal na ñu gis ko loolu nag ab soññee la ci ñun ñi nga xam ne ñoo fi teew tey muy waa dirasat al islamia fii mu jama Seyxul Xadim muy jamaat Seyxul Xadim présentation bu am solo la beneen mooy yóbbal bu am solo la ngir ëllëg bépp étudiant boo xam ni yaa ngi ci jaamia bi muy université Seyxul Xadim wala beneen jaamia bu mu mën a nekk boo gisee suñu siyaar bi tey mën naa am mu gën laa xemmeem loo bërëb bi rawatina nag ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na ñun ñu ñëw ci bisub tay bi ngir loolu ngir siyaar si rek waaye ñu amee fi ñu jëlee fi njariñ lu baree bari njariñ loolu mënees na ci wax ne gis nañ dugg nañ yàlla dugal nañu ci bureau bi nga xam ne wala salle bi nga xam ne mooy salle alquran nga xam diwaan dépp lu aju ci alquran muy tafsir ulumul quran hadis lépp lu ci aju rek foofa fekk nañ ko fa gis nañ ko waaye lépp loo xam ne nii aju na ci fànn boobu gis nañ ko fa te solo si gis nañ ko te ubbil nañu ko ngir ëllëg saa suñ yàlla dogaloon ñu bëgg fee ñëwaat ubbil nañu buntu boobu dugal nañu ci saala thaqafa al amma gis nañ fa kutub yoo xam ne kutub yu raar la sax ngir ñu gis ko ci yeneen bibliothèque yu bëree bëri waaye ñu gis ko ci bërëb yu bëri mu amal ñu solo ñun lu demee ne koo xam day ñu toll ci njàng mu kawe mi mu amal ñu solo lool ci ubbil ñu buntu ngir ëllëg képp koo xam ne da ngaa bëgg a gëstu mën ngaa dugg foofa ngir mën a gëstu waaye ubbil nañu saal bi nga xam ne mooy saal bi ci la diwaani Cheikh dawaawi nii nekk muy diwaan quraaniya diwaan amdah ak diwaan Sohra Sénégal diwaanu Mauritanie yi yëpp yooyu gis nañ ko fa waaye li ci gën a am solo nag mooy doxin wi nga xam ne moom lañ fekk bërëb bi di ko doxee doxin wi ñu fekk mu koy doxee muy organisation boo xam ne daa mucc ayib bu jaar yoon ci njiital sëñ Moustapha Diatara ak njabootam ñu fekk fi sëñ Ousseynou Diatara nga xam ne moom moo taxawee woon liggéey boobu ci présentation beeg yëpp ci salle bi njëkk a amalee waxtaan ci la ñu doon présenté li jëm ci wàll bërëb bi yëpp waaye salle boobu rek dafay résumé lu baree bari ci li nekk ci bërëb bi loolu leeral nañu ko ci biir waxam day résumé lu bari lu nekk ci bërëb bi ci saal yi ci des yëpp kon képp koo xam ne nii ci ñun umpatu ci kenn ci ñun ñi fi ñëwoon tey ne saal boobu rek boo ci yemoon lépp loo xam ne nii échantillon la ci yeneen saal yi yëpp da nga ko fa fekk te organiser nañ ko organisation boo xam ne nii bii ab yi dëppoo naag borom xam-xam ki nga xam ne mooy sàkku xam-xam waaye présentation bi ñu la koy présenté dana tax nga gën laa encouragé ci nga gën a
ubbiwaat say bunti xam-xam xam ne kon bunt yi tëjeegul bunt yi tëjewut kon dañoo nekk ci ñetteelu at ci dirasat al islamiya ñun waa dara dirasat al islamiya ñetteelu at bi mooy licence la ñuy def waaye kon day mel ne mbooloo lañ la moo xam ne ni booba ba léegi ñi ngi ànd ci at mu njëkk mi at mi topp muy ñaareel bi ba ci ñetteel bi yàlla dogal àndin wi rafet lool ba tey mel ne dañuy tàqalikoo duñ ko tuddee tàqalikoo sax ndax yàlla boole nañu ba noppi xam naa danañ dajewaat ci yeneen ak yeneen léegi nag loolu bokk na ci li ñu gën a mën a dajale mooy ñu tënku ci li ñu tënku muy li ñu tax a jug nii tey rek muy nga xam ne xam-xam bi ñuy jug ñun ñëpp jëm ci bërëb bi dafa mel ne ñëpp benn yéene lañu woon yéene lañu amoon muy buñ ñëwee gis luñ mës a gis waaye fekk fi luñ fi mës a fekk te yàlla dogal na ñu def ko te ci anam gi gën a baaxee ndax ci anam gi ñu koy gi suñ jubluwaay ñun ñëpp muy sàkku xam-xam ci lañ ko fekkee fekkuñ fi leneen kon daal loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñu taxoon a jug kon buñ jugee ci bërëb bi dañuy demaat ci yeneen activité am na beneen activité boo xam ne nii dañ koy organiser waat mu jëm ci wàllu xam-xam ba tey muy benn muhaadara boo xam ne danañ ko def ci ngoon gi ginnaaw buñ demee dallu tuuti muhaadara boobu buñ koy def dana gën a leeral li wunnu suñ ndajem tay mii li ko waral dana ko gën a leeral bu baax a baax docteur Mor Talla Cissé defe naa moom moo koy taxawee ci ngoon muy borom xam-xam bu mag étudiants yëpp danañ ko teewee rawatina waa dirasat al islamiya kon mbokk yi daal ci tënk mooy ndaje jawla bii ñu doon def tey am na solo lool ndax étudiants yëpp apprécié nañ ko rafetlu nañ ko étudiants yëpp apprécié nañ ko waaw léegi li ci des mooy ginnaaw bu ñu ko apprécié ba pare nag léegi ñu xam ne nag léegi jeex na maanaam ubbil nañu buntu yi bërëb yi xam-xam yaa ngi nii fu demee ne ni ko suñu Ousseynou waxee ci biir wax ji mooy gan sax bu fi ñëwee buñ ko wanee jumaa ji wan ko daare kaamil yóbbu ko mu jamoo Seexal Xadim bu boobaa noona day mel ne li Sëriñ Tuubaa ñaanoon ci xasidaam Matlabul Fawzayni lépp day daje ci ñett yooyu rawatina ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla def ñuy fawjul awwal maanaam bu jaamiha bi dee waajur ñun ñooy kim njëkk a meññi ñooy taaw bi ñooy taaw bi léegi nag taaw am na lu mu war a taawu kon yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu mën a taawu xam-xam bi waaye taawoo ko ci ni ko Sëriñ Tuubaa daan ñaanee ci borom xam-xam ku am xam-xam ni mu war a mel waa ku am xam-xam ni mu war a comporté woo kon loolu daal bokk na ci li nga xam ne moom lañ bëggoon a fésal ci jataay bi nii di ñaan sunu borom yàlla bu mu naax saay suñ jataay bi waaye yàlla na nekk jataay xam-xam waaye yàlla nekk jataay boo xam ne nii barke rek moo ci juddoo kon ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di santaat waa Daara Kamil waa bërëb bi yëpp di ñaanal suñu Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér waj'alhu da'ban maskana at-ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wat-tafahumi wa maskana al-irshadi wat-ta'limi wa maskana at-taswibi wat-tafhimi